أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk julli yépp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee ñu bëgg a ñëw taxaw si kàddu yi nga xamante ne moom la oustaz Omar Sall yëkkati jëmee ko si ñi nga xamante ne ñoo di duna tasawuf mu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin jëmee ko seen kaw ki nga xamante ne mooy yaakaar naa doomu Ismaïla Diallo jël ay kàddu yu ñàkk teggin nekkul Sénégal rek mooy bitim réew jëmale ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Touba Seydi Hadji Malick Baye Maam Limaamu Laay ñoom ñëpp ku nekk rek yëkkati na kàddu yu ñàkk teggin am Baye Niass amul ko mu bàyyi yëkkati kàddu yi ñàkk teggin ma neen wax ay saagal sax jëmee ko suñ ñi nga xamante ne mooy suñu kilifa diine yi kooku moom mooy bitim réew waaye nag di ñaan autorités yi rek ñu def si seen liggéey parce que koo xamante ne nekk na foofu di yëkkati ay kàddu yi ñàkk teggin teg ko seen kaw di leen def pexe bu ne pour jëm ko indi si réew mi kon su ko defee rek di ñaan loolu tamit ñoom tamit ñu jëm si xool pexe bu dul pour loolu dog pour loolu arrêté wala ñu dem jëli ko indi ko fi ki nga xamante ne nag mooy fii si biir réew mi nag waaye moom rek xamee nañ ko nekk si wax ju ñàkk teggin ko xamante ne day taxaw si minbar di gaaruwaale taxaw si minbar di tooñ doomu aadama yi taxaw si minbar di wax loo xamante ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawul xutba loolu waaye su ko defee rek lu ko neex lay taxaw wax ko waroon xutba xamal nit ñi orientation xamal leen kam mooy yàlla kam mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam la mooy sunna la mooy alquran la mooy lu baax xamal leen lu bëri loo xam wala waaye nag taxaw di dagg sante si kaw minbar ba pare di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne professeur Aaron la yaakaar naa yax moom la waaye nag am lu mu wax yëkk jëmee ko si ki nga xamante ne mooy Ibn Taymiya mu metti la na jël kàddu yi ñàkk teggin tekk suñu kaw kilifa yi ne ñi nga xamante ne ñoo yor tarixa yëpp ay association malfaiteur la ay association malfaiteur lañ kàddu yooyu la yëkkati tekk ñi nga xamante ñooy junne tarixa am ñoo xamante ne ay borom alxuraan leen am ñoo xamante ne ay ñu baax leen ñoo xamante ne lu ñu wax rek dëgg la am ñoo xamante ne ñu gëm yàlla leen gëm bëgg yoon sallallahu alayhi wa sallam jaral leen lu ne soo jullee ñoom di julli soo wooree ñu woor daxala nawaafil daxala jàng alxuraan gël la bëgg yàlla subhanahu wa taala yow li ñëw teg ay kàddu yu ñàkk tegi ne ñooñu ay association malfaiteur di ñaan rek ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi lii nag dañ bëgg mu dagg nag wax dëgg yàlla kàddu yi nga xamante moom la Oustaz Omar Sall nekk si réew mi di wax lu ko neex bëgg nañ kàddu yooyu mu daal di dagg parce que moom laa leen Ibnu Taymiya mu metti ko moom bëgg a ñëw laal kii nga xamante ne mooy suñuy sëriñ mu wax ki mu wax kooku la waaye nag waruloon jëmee di ko jëmee si ñi nga xamante ne mooy Maam Borom Touba wala Seydi Hadji Malick wala képp koo xam ne mooy si tarixa rek yëkkati na ne ñooñu ne ay association malfaiteur la xam nga loolu lu ñaaw la si yenn saa wax ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm yomal xiyaam booy waxal wax ju rafet wala nga noppi waaw fal yakulu xayra aw li yasmut waaw waaye nag moom rek laa xarwa moom de lu yàlla xam doy na kon su ko defee rek di artuwaat bu baax a baax balaa muy julli yeneen mbir parce que yam yoo xamante ne bi ñu toogee bàyyi ko rek bañ see def yitte rek mën na am mu jur yoo xamante ne su boobaa du baax si réew mi waaw su boobaa du baax si réew mi kon su ko defee rek di ñaawlu kàddu yooyu bu baax a baax di wax ne pour ñu wax moom mu bàyyi kàddu yi wala ñu jëm ko jël entente yóbbu ko fexe ba def liggéey bi nga xamante ne moo si war parce que ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa yi dañ leen war a dooleel suñ sàgganee nag ba képp ku jug yëkkati kàddu wax la rek ban doy dal leen rek kon su ko defee rek seen mission réussir na sa war ñu bàyyi kenn koo xamante ne ñiy jéem a offensé suñuy kilifa diine yi kon su ko defee di ñaaw loolu baax a baax di ko métti lu nag asalaamaaleykum wa rahmatullah